mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziara di leen jaajëfalit ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun ci seen chaîne YouTube bii di Xeltu TV di jaajëfalit sunu internet yi nga xam ne ñi ngi abonné ak di def seeni commentaire ci sunuy xëti mboor ni ki suñuy xëti taalif wéy leen di abonné. fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 1927 fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 2020 bis na tey la fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu bàyyi ko woon dem ñibbi aljanna. aduna jeena baneex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na. aduna weet na kanoom ya war na jënam ya naay na ngir mbër ma dem na. ginnaaw fanweeri at ak ñett yi mu nekk ci yoxoy tubaab bi Serigne Touba ginnaaw tukkeem bu rëy bi ci géej ba delsi ci réew mi ci atum 1902 1903 ñu yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Mauritanie ba 1907 ñu yóbbu ko Thiéyène ba 1912 ñu indi ko Diourbel def ko foofu résidence surveillant bi mu làqee juróom-ñaar fukki at ak ñett ci ak dundam def ay ndénkaanem yu mujj rawatina taawam bi nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Al Karim borom Touba ak Njaareem war a dem dëkkaale jeeg boroomam loole war a nekk bis bu tiis ci umma islam bi rawatina yoonu murit lépp mi ngi tàmbalee ginnaaw xutbaam bu siiw boobu mu defoon ci Jurbel ab diir lañ ci teg talaata ci mujjug tabaski la Serigne Touba bindoon bataaxal Cheikh Mouhamadul Moustapha am ñu ko ca doon wax àllarba alxames ñu ne weer wi feeñ di benn panu tam xarit aljuma fekk Serigne Touba ne woon na Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke bu weer wi feeñee foo nekk na nga ñëw seet si ma ba ñu demee ba ca fukki fan ya ak juróom-benn ca la Serigne Touba def ndénkaaneem lu siiw loolu di xutbak wamsasin loolu mi ngi nekkoon ca gaawu ba. dimanche Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke mi ngi woon Touba Kayal muy dëkkam bi nga xam ne moom moo ko sanc ci atum 1922 dimanche jooji la Cheikh Mouhamadul Moustapha xëy foofa ci benn yéen bu mag ñu ne foofa la daan toog ak magi taalibe yi di waxtaan ak ñoom mu dal di toog moom Serigne Mouhamadul Moustapha Mbacke ab diir waxul na tekk rek ba ci yàgg mu dal di jóg jégga piliyaan bi génn dem ci tóokóor ba muy benn toolu ñam bi bu nekkoon ci ginnaaw kër gi daal di taxaw foofu benn rab ci keppaaru yoor ga daal di rabat la ay loxoom ñu ne keroog ku ñuy wax Serigne Mor Jandam di ci Serigne Mbacke soxna loo moo ko fa fekk Cheikh Mouhamadul Moustapha ne ko Mor dama jaaxle mu ne ko lu la jaaxal mu ne ko am na lu wax ak man ci biir néeg bi te lépp lu ma mës a wax dëgg la nee na bu ma amee ñeent fukki at dootuma am kilifa te Serigne baa ngi fi loolu daal jaaxal na ma Serigne Mor ne ko loolu dey doy naag jaaxle ñu ne dënn ab diir daal di delsi toog ci mbooloo mi noonu Serigne Mouhamadul Moustapha daal di yeewi mbooloo mi ne leen mën ngeen a dellu waaye na ngeen sax ci jaamu yàlla ak liggéey te lépp lu ñu leen di tere ngeen fexe ba kenn du leen te seen damaa jëm wetu Touba waaye fan yi ndeem soxna yàlla dinaa fi dellusiwaat daal di woo ku ñu wax Aliou Bey mi nekkoon ab safóoram keroog wax nañ ne bi muy dem mi ngi ànd ak Serigne Mor Jandam ak Serigne Ibrahima Silla niki Serigne Codé Ñaan ñu wutal si Touba boobu këram mi ngi surra muy kër gi nga xam ne wax nañ ne tur wi mi ngi bàyyikoo ci moom wala Cheikh Mouhamadul Bachir ndax taaru kër ga taxoon na tudde ko surra man raa ba mu fa jógee la wutal si Xusnul Maab muy dëkk boo xam ne it sëriñ bi moo ko sancloo woon ba mu fa jógee la wuti nayde jaar fa dem Kellal fekk fa Ahmaduma Xuraja mii way juru soxna Fatma mi jur sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma foofa ba mu fa jógee la jaar Daarul Muxti fa la dajeeg sax sëriñ Abdoulaye Diop lew na sëriñ Modou ne ko bu fekkee sa essence dina ko mate nga bijjanti ma ñu dem ñaaxeen mu ànd ak moom ñu wéy ñaaxeen ba mu demee nuyoo bokk ya foofa daaraam la looloo tax sëriñ Moussa Kanaan na leen wóor ni tafaay Bamba dooma xam baay demoo namp ci meenam ba fer ba matuwaay ku koy weddi na seet bis ba Bamba wuy jee ñu tëj kër ga fa njëreem ni dun bi day jee boroom kun téléphone Mustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko tuubaati kun fa yakkuun tubaab yaak tere tang yaaki seexi njëreem mu waar leen te defal leen ba ñépp farluum keroog daama ko fal xutbu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu donnul islaam
sëriñ Modou Sylla ne ko xanaa da ngay fanaan ndax dama woote woon toolub àllarba te bu la fi mbooloo mi déggee liggéey bi dana gaaw sëriñ Modou ne ko kon nañ ko def suba. wax nañu keroog ba ñu xëyee ca tool ba la ñu xëy ba wàcc jot sëriñ bi daal di yeewi mbooloo mi dellu këram sàkku it ci mbooloo mi ne kees gi mu nekk bu fa kenn jaar digal mbooloo mi ñu dem ci penc ma jàng alquran ak xasida ak salatu ala nabi fekk booba sëriñ Modou Moustapha nee na li waxoon ak moom ci néeg bi wax nag moom ci biir wata bi ne ko na wéy njaareem mu fanaan foofa ba bët setee di talaata ba ñu ndékkee la fa cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke bàyyi ko wutal si gaawaan jaar ci maam Cheikh Anta Mbacke borom gaawaan fekk booba maam Cheikh am gan muy commandant cercle bu Diourbel mu wàcc giseek cheikh Mouhamadul Moustapha moom maam Cheikh Anta sàkku sax ci moom mu yendu ndax ngan gum ko digoon waaye sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke joxe ngant ne ko dama nekk ci ay yitte. teewul maam Cheikh sax ca loola ñu ne bi mu duggee ci biir nag ci la sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke wutali wotoom ci la maam Cheikh génnaat sàkku ci moom mu yendu waaye mu joxe ngant rek wax nañu sax keroog maam Cheikh jox na ko saakub cere akub baa ne ko añ baa ngoog ndegam boo fi yendu woon damay togg añ ñu ne keroog baa boobu ak cere jooju sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacke mi ngi ko may sëriñ Mouhamadou Lamine Touré mi yoroon soxna Astou Gawane. sëñ Modou Moustapha Mbacke daal di faboo gaawaan wutal si fi nga xam ne moom mooy Jurbel wax nañ ne bi muy agsi tisbaar weesu na te tàkkusaan jotagul mu daal di dem këram gi ci njaareem keroog sëriñ Mouhamad Lamine Diop Dagana ñëw na ci moom ne ko sëriñ bi de mat naa nemmeeku ndax fan yi gëj naa yëngu te li mu def gëj na ko def ndax bi mu defee xutbab wam sa sin ca samedi ja dibéer julli si na fajar waaye booba ak tey nag la ñu ko mujj a gis te itam déggaatuñu benn yëngu-yëngu lu dul ne altine ci yoor taw na taw masay muy taw boo xam ne taw bu yemamaay lay doon ba suuf si tooy sëriñ Mamar mi doon roote ci teen ba nee na gis na ne tànki sëriñ bi génn na ci néeg bi jàll ci beneen néeg loola di liñ mujj a gis ci moom. wax nañ ne keroog bi timis jotee ci la sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke ànd ak mag ñi ngir nemmeeku ko bi mu yegsee it ci kër gi kër gu mag dugg ci néeg bi xam ne li suñ borom dige woon jot na loolu mooy ñibbik sëriñ Touba aljanna. fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 1927 fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 2020 boobaak tey def na juróom-ñeent fukki at ak ñett. bis na tey la fi Serigne Touba radiyallahu taala anhu bàyyi ko woon dem ñibbi aljanna. sa dem gi tax na ñepp jooy nawi di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi jeexul xarnu bi xam na ñaayaanu daa tawal daanu bayal daanu ñoral daanu roñal daanu dëggal feesal nga sàqi xarnu bi sa yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leel ragal nga mboolem xarnu bi. booba la sëriñ Mouhamadou Moustapha Mbacke xam ne responsable bi yegsi na ci moom muy mboolem li ko sëriñ Touba doon dénk noonu la sëriñ Modou Moustapha yónni sëriñ Makhtar Sylla ci sëriñ Balla Coro ànd ak sëriñ Makhtar Sylla mu ànd ak sëriñ Modou Moustapha Mbacke ñu dem ci commandant cercle bu Diourbel ngir yëgal ko ndax moom moo nekkoon kilifa ga wax nañ ne keroog bi ñu demee ba wax ko moom commandant bi dafa ànd ak ñoom ñëwaat ci kër gu mag gi ci njaareem ànd ak benn médecin boo xam ne nit ku ñuul la woon tubaab bi ñoom mënuñoo gëm ne sëriñ Touba bàyyeeku na fi moom médecin boobu nag mu defee constat bi la yaxal ci aw këyit ne Serigne Touba nekkatu fi moom commandant bu ci këyit woowu la mën a sukkandiku ngir yëgal ko kilifaam gu mag ga nekk Dakar ndax ñoom tubaab bi mënuñu gëm ne Serigne Touba bàyyi ko na fi ndax fi ñu jaar ak moom ngir bëggoon koo faat te mënuluñ ko dara waaye faaw médecin bi ñëw xool ko ba yaxal ko ci aw këyit. ndax Serigne Touba dañ ne li mu wax Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacke na dem Touba te xaddu damm maanaam bu coow am ndax xam na ne bu coow amee ak demam Touba mën na gàllankooru. ci la sëriñ Modou Moustapha Mbacke wax commandant ne ko dama ko bëgg a yóbbu ci këram gi ci Touba commandant bi ne ko loolu dina manu waaye moom commandant li mu sàkku ci sëriñ Modou Moustapha Mbacke ngir ñu bàyyi ba suba ndax da koo bëggoon a yëgal kilifaam waaye sëriñ Modou Moustapha ne ko bàyyi ba suba gi du mën a nekk ndax li ci nekk ci taalibe yi bis bu ñu yëgee ne sëriñ bi nekkatu fi loola dana naqaree lijjanti loolu da koo gàntal moom sëriñ Modou Moustapha Mbacke muy li commandant bi bëggoon talaata ci guddi la ñu waajal sëriñ Touba ca kër gu mag ga ca njaareem muy guddik àllarba ñu indi ko Touba
sëriñ Modou Moustapha Mbacke daal di yónni sëriñ Abdoulaye Diop Léona ci maam Thierno Birahim Mbacke ca Daarul Muxti sëriñ Modou Moustapha ne sëriñ Abdoulaye Diop Léona boo demee Daaru Muxti neel maam Thierno ka nekkoon njaareem nee na ngeen daje Touba noonu mu yónnee Gédé ci sëriñ Mbacke Bousso yónnee ci sëriñ Ndama Abdourahmane Lo fekk boobu it sëriñ Mandoumbe moom mi ngi Touba ci ay liggéeyu ko sëriñ bi doon defloo niki noonu sëriñ Mouhamadou Lamine Guèye sëriñ Baara Xari Fall daal di yónnee ci Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke booba ma nga Gédé ak Cheikh Mouhamadul Bachir wax nañ ne keroog mat nañu ab lim ñoom ñoo teew si Touba. Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana nee na Sëriñ Mbacke Bousso keroog moom moo ko jullee ginnaaw ba ñu ko dencee ba noppi ci këram gi ci Touba mbooloo ma daal di tasaaroo laata fajar di jot xibaar bi daal di siiw àddina dégg ñibbig àjjana Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu loola di bis na tey fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru juillet atum 1927. adduna jeena ba neex ba jeena dëddu ko jot na ngir Bamba dem na adduna wéy na kenam la war na jënnum ya naay na ngir Bamba dem na adduna rus na mbaaram ma res na sangem sa toj na ngir Bamba dem na adduna rag na barke ba dem na meññeen ma say na ngir Bamba dem na adduna wéy na sopp ko wéy na geddu ko jot na ngir Bamba dem na. ñi ngi leen di jaajëfal lu baax a baax ci seen ànd ak nun rawatina mbooleem sunuy internet muy ñi nga xam ne abonné nañu ci chaîne bi di Xeltu TV niki noonu ñi nga xam ne ñi ngi topp sunuy vidéo ak di amal seeni njañse maanaam commentaire képp kenn ñi ngi leen di jaajëfal lu baax a baax ñi ngi koy gis di ko yëg di ci am mbégte mu yaatu di leen ci ñaanal yàlla wéy leen di abonné ngir ngeen di mën a jot sunuy xëti mboor niki sunuy xëti taalif xeltu xel la muy xalaat di ko xel li ci xalima ak xawul di ko xol xel yi mar xam di leen ko xamal